Lila de,
yaakaar sa xol sedd na. Ayaba. Alhamdulilah. Macha Allah. Hello leen ta baax ba. Ay bay. Eu não vou te dar.
Ah, tudo que não! Eu te abri, a roupa, balão, pra dar, não lavar na jão, e a roupa, balão, pra dar.
Vai,
Ahmed gay maangi ni tay xontan nga ci dal loy ñaanal tay Ahmed ah Ahmed Ahmed dañ tay ñaanal yalla doom gi mag am inshallah ba am soxna legi dañ lay jox ban diko langal ñun ñep ñu fekke sa Ahmed nit ci ba suñu kanam la ci do la yaro la ma te ci la takke soxna amuluñ ko dara lu ñaaw inshallah amuluñ ko dara ñaaw way lepp nak ci yaayam la rek mo jël pañ bi yeb yaay lañ koy wax mu uuf ñep rafetal leppam rafet bëggul dara lu ñaaw ñi ngi ñaan dal lepp yalla egg ci mbekté rek Thank you.
Thank you.